te liggéeyu Sëñ Tuubaa bii kenn du ci dara sëñ bi rek lii firnde na ci nañ xam ni liggéey bu rëy ci suñu kanam nañ fedd dawaat laxasaay yi gën a tegaat fit yi gën a namaat njàmbaar bi ngir dem te kanam liggéey bu rëy ci suñu kanam bu Sëñ Tuubaa liggéey loolu te faw nañ ko àggale kenn mënu ci dara nag dañ gën a góorgóorlu nag ci posture bi yar bi teggin yi ak xam ni Sëñ Tuubaa rek a fi ne kon xol yi tooy na jël guddal waxtaan bi ñu war a def xësi nii mot leen kon boobu ñu ñaan te xam ni dimanche ak jàmm insha allah boo leen kuréel yi dañ fa dajawaat ñu wéy liggéey